tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñen la leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataane xibaar la chaîne des patriotes comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk bu fekkee gan nga ci chaîne bi yaa ngi door a jot sunu vidéo fàtte abonné bës cloche de notification bi vidéo bi mu ngi noonu partager commentaire loolu dina si am solo dina tax contenu bu bees bu ñu dugal daal di si mën a jot ngeen like vidéo yi loolu dina si am solo ñëw nag ci vidéo bu am solo comme ni ñu koy defee saa su nekk mu nekk ay révélation am si tey nag ak Médoune Patriote mu daal di def ay révélation yu am solo dem si discours bi nga xam ne premier ministre Ousmane Sonko daat na koy yëkkati nekk ak discours boo xam ne nag nekk na discours bu am solo Médoune daat na si def ay jàngat yu am solo. mbokk yi président Sonko dem wax na lu am solo lan la wax mooy pare ci pour réew mi dox ci wàllu xisaas lam njëkk a wax mooy loo xam ne lu ma yàgg a contre la moo tax Sonko léeg-léeg nit ñi naan lu ma ko topp ma leen wax parce que li muy wax mooy li ma gëm li muy wax mooy li ma gëm dañoo bokk ngëm-ngëm maa ngi dégg muy wax ci wàllu boddi konte kuy nitaali gii at yële passé dafa am benn moodu xam naa sax boo yeexee da doon kaf tëyu ko en tout cas policiers municipaux bi marché nii ñuy spont rek xam nga lu police wax rek mu ne ko da nga ras mu ne ko boo koy dellu wax ma lay delluñ caare waxaat ko rek ñun ñëpp ñu taxaw mu ne ko sooyee boo nga bañ ko waxaat de parce que boo ko waxaatee bu dee delluñ caare ñëpp dañuy seetaan yaa ko wax xam nga lan la ko bëggoon a wax parce que boo ne ma boo ko waxee ne ko da nga raciste en tant que police auto bu soltani la muy tekki mooy da nga ko xas te fekk loi rek lay def kon mbokk yi di wax ne loolu la Sonko wax dimb kuy politique na nga politique leen ba mu des aw xeet dama yàgg contre loolu toog ci nit day am léeg-léeg nga jékki-jékki famille lëm ñu ne dañu leen di tooñ day am Sénégal daa dafa am nga xam ne dañuy dem ba duñ mën a dund ci dëkk bi am na ñoo xam dañuy dem ba tuxu laa wax du waxi dara du waxi dara en tout cas na ko góor ga waxee woon ñu ñàkk rek lañ koy def doo gis mu ko am la ñu koy tooñ doo ko dégg doo ko dégg aman gis ma ko di tooñ nit ciw xeet ciw askan réew mu nar a dox loolu day dañ ci réew mi loolu la Sonko wax démb bi mu waxee loolu ba pare mu wax ci wàllu xisaas ñi nga xam ne ni ko maa Abdoul Aziz daan waxee nga xam ne dafa mel ne dañ leen jox autorisation ne pour ñuy wax lu leen neex ci gor yi dégg nga lim ci wax moom nee na musuma wax ci vie privée kenn musuma wax ci deru kenn leen man daal alalu réew mi laa doon wax musu leen maa dégg ma saaga musu leen maa dégg ma xas wax na ko wala wax kon loolu mooy li nga xam ne li mu wax ci wàllu xisaas nag ni ku leen xuri gajji leen ko loolu defe naa yéen ñëpp xam ngeen ne man loolu ci laa nekk man ku ma xuri ma gajj la loolu moom gis naa ko gëw ma it bare gis bu ne ma wax ko noonu parce que loolu alxuraan moo ko wax na ko démb ni yàlla ne dama farataal ci yéen koor loola farataal ci yéen xisaas tekke ne wala kum fil xisaas yi xayaatun ci xisaas ci ngeen di dundee ci jàmm ku ne li ngay def lan moo la joor a fekk boo dawalee sa oto war a dal ci oto jàmm yàqu mbokk yi ma ne la askanu lëm nga taxaw ne diw dañ koy tooñ nga xam ne ñooñu dañuy dem ba duudu xaj ca dëkk ba aw xeet bëgg taxaw ne ñoo gën ñenn ñi banaan ay jaam lañ loolu diine ba mu ko réglé yàgg na ba mu ko réglé yàgg na rasulullah jàngale ko ci bu leer arab bi gënul ajam bi gënul arab bi ki gën ci yéen mooy gën a ragal yàlla yàlla tëj wax ji ki gën a ragal ci yéen ki gën ci yéen mooy gën a ragal yàlla fa yàlla loolu damay wax ne lu leer la yàlla xam nga yàlla néewul inna akrama indallahi atqaakum la wax indallahi la wax inna akrama indallahi atqaakum indallahi ga mu indi moo lay waneen ne fa ñuy gënantee fa yàlla moo tax ñu di wolof naan ngëneel fa yàlla léegi nag ay nit taxaw rek ne ñoom ñoo gën nit wax naa la ci wàllu tooñ moo tax suñu góor ga Seydi El Hadji Malick nee nañ waaja dafa daw ñëw ne ko sëy bi diw de nee nañ lañ indi waa kër diw de leen di tooñ mu ne ko yow baa boo ko ñee leen di tooñ ne tekk di ko déglu yow baa boo ko ñee leen di tooñ
kon politique bi nga xam ne Macky Sall la koy doon Sonko ne jeex na muy ni ko maam Abdane waxee mel na yow dañ la permettre ci deri nit ñi ngay saaga di wax lu la neex wax naa la Sonko ne musu politique woon groupe bi nag wala gis naa ba tey ci groupe yi ñoo xam ne dañuy topp ci nit ñi di saaga surtout Sonko yàlla dafa dogal talaata bële passé ci groupe bii am ku jël wax yu ñaaw wax ko ci Sonko pour wax leen ndax lii ma la wax talaata bi passé la ci groupe ànd jubal Sénégal talaata bi passé maam kilifa gu ma ko yónnee yàlla def na turam mi ngi ci liste yi war a nekk député talaata bu ma jógee fi damay jaar centre commercial ndax fii ma xëy ni tey ji fi laa xëy si mooy centre commercial tey du tijji mais talaata lay tijji sama wàccee fa laa jaar bi may dugg centre commercial mu woo ma téléphone moom waaj ne ma Madoune waaw ndax yow kii li mu wax ndax da ngaa yor numéro ma ne ko waaw yor naa ko dama leen koy wax parce que maa ngi liggéey ci moom bu sortee danaa leen wan ni wax ni diwa waaye ci groupe bi daal la waxoo jaan dama koy wax parce que nag li ma ci jublu mooy dafa am loo xam ne day jeex ci Sénégal loolu laa ci jublu mu ne ma mu woo ma ne ma Madoune waaw waa ji ndax da ngaa yónni ma ne ko waaw yónnee woo naa ko mu ne ma yónni ma ne ko non damay dawal waaye bu ma gaaree fekk maa ngi dugg centre commercial bu ma duggee gaare yónnee ko ne ma yónnee ko vocal yi mu wax yónnee woo naa ko sax yéen ma yónnee yaat ko yeneen mu ne ma baax na dafa tasante nag fan yii dañoo nekk ci liggéey ñëpp ko xam waaye bu ñu fi jàllee ni ma ko yàgg a waxee incha allah Sonko bu fekkee dafa wax lu dul dëgg nañ ko ca tontu bu fekkee dafa yor réew mi ci lu bon ba ci jomaay nañ leen ca tontu ca loola waaye daggi saaga wax ju ñaaw di ko wax ci sunu njaboot di ko wax ci groupe yi fu ne nga di ko wax loolu moom incha allahu dana dañ képp koo xam ne moo doon sa jumtuwaay soo boo nga wuti beneen lu leer laa wax te it lu ma leen mas a wax du ma ne lépp yàlla def na ko waaye la ëpp ca la ma leen waxoon yàlla def na ko maa ngi leen di tàggu leen siyaare di wax ne booyee boo ku ne nga xam bu baax a baax la ngay wax ak la ngay def man de lu ma sa wax xam naa ko lu ma mas a wax it assumé naa ko lu ma mas a wax xam naa ko lu ma mas a wax assumé naa ko Macky Sall nag la ma waxoon moo fi permettre woon ñuy saaga ndax moo fi njëkk a jël wax ju ñaaw teg ko ci nit dëgg la dafa xalaatoon ne boobu day jàll waaye boobu jàll ndax kan tuuma la gën a bon nga jóge ca gën a tedd damay dem ba yàgg ma ne Sonko est-ce que buñ ko tuumaalatul lii man wax naa fi ne lii ma ko xeexee la ni ma xataraay ci moom wóor na ma ne buñ ko waxalatul lii yaakaaruma duma ko def te bari naa ci morom de waaye nag loolu damay wax ne ku dégg alxuraan xam ne moo normal ndax yaay Aïcha wax naa leen bis mu ne bañ ko tuumaalee lu mel noonu nga xam ne lu metti woon la ci moom bis mu ne ma wax leen ko lu metti woon la ci moom ki rasulullahi gëroon a fonk wala boog fonkoon ko ndaxte dañuy wax ne cofeel gi bu ñuy wax dañ naan Xadija la ak Aïcha radiyallahu anha Xadija moom Aïcha ci boppam wax na ne daana tooga rasulullahi dafay mu koy jàmbatal Xadija ndax Xadija da koo jële fu rëy indi ko fu rëy nañ waxante dëgg da ko jële fu tuuti yóbbu ko fu rëy fu tuuti mooy bi mu koy bëgg nga xam ne moom ci boppam moo ko gaaral boppam booba rasulullahi daa nekk yorul dara kenn xam ko keroog bi nga xamee ne waxyu bi dikkal na ko mu ñëw ne ko dof dikkal na ma daf ko dalal ne ko yow doo koy dof doo ko yàlla gàcceel moom Xadija am ak moom i doom moom Xadija doon borom daraja ju boo mu aral borom teraanga magoon foofu nag rasulullahi ku ne bëggoon mu bàyyi lépp ne rasulullahi koo koy sayyidatuna Xadija waaye yaay Aïcha mooy ki nga xam ne xale bu ndaw la ñu jël ko dénk ko rasulullahi waaye kan moo ko ku ko dénk mooy Abubakar Siddiq si nga xam ne lu coow masaan bari lu wax masaan bari la muy wax mooy bu dee moo ko wax dëgg la ñëpp a ngi nettali naan keroog al isra wal mi'raj ba nga xamee ne gaa yi ñëw nañ songu rasulullahi mu naan leen dem naa démb baytul maqdis laa ilaa gaa yi tàmbali di ko songu yow yaa mën a wax di ko weddi lu nañ wax ko ñu naan ko yëkkati sa tànk ñu xool mu yëkkati benn ñoo ko yëkkati la kon ma daanu ñu ne ko noo mën a yëkkati koo dem ca kaw booba ay jet privé amul na ngeen ci bàyyi xel ay jet privé amul booba da ngeen ci bàyyi xel parce que loolu lay mu'jiza bi mooy